bismillah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fesal li ci ëttu yëglekaay yi ak yéenekaay yi tey nag la mardi 19 mars ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di course bi nga xam ne ñu ngi ko amaloon daal bërki démb ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar amaloon fa nag juróom benn catégorie muy course boo xam ne course bu neex a neex la course bu mucc ayib la gannaaw teraanga yi nga xam ne amaloon nañ ko fa muy li nga xam ne moom moo di ay pañe ndogu muy loo xam ne daal mi ngi jóge ci ki nga xam ne moom moo di président di course hippique bu Sénégal di monsieur Lamine Diop ak staff bi nga xam ne ñoom la ci àndal di liggéey muy initiative boo xam ne daal mbooleem ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci course bi daal rafetlu nañ ko mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci course bi ñoom ñëpp daal ñi ngi naan Lamine Diop daal fi mu teg tànkam foofu la nit la koo xam ne daal nit ko disponibilité waaye nit ku transparence la waaye nit la koo xam ne ko woyof tooy la te mën a taxal ay diggante moom Lamine Diop moomee moom moo woote woon ca Thiès benn dëkk ñaari gaay gannaaw bañ fa amalee juróom benn catégorie en tout cas moom li wér te wóor moom Thiès gépp ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci course ba koo seen rek ma nga gàddu mbuusam mu weex di dem li nga xam ne rek lañ ca defoon muy ay pañe ndogu li nga xam ne nag moom moo ca jotoonam ci rawante bi ñu dawaloon fa juróom benn catégorie bi nga xam ne moom leen njëkk a dawal di PDA yi poulain yi nga xam ne ñoom ñoo am 2 ans ki nga xam ne moom moo leen raw di Wiss Yuweer moom moo raw mi ngi ko raw ci temps 1 minute 33 secondes biñ paree ñu takkaat yeneen poulain de 2 ans yi ñoom ñaar ñëpp ñaari at la ñu am keneen ki nga xam ne moom moo raw foofu di Kinshasa moom it mi ngi rawee ci temps 1 minute 37 secondes buñ ci paree ñu daal di takk ñi nga xam ne ñoom ñoo di poulain de 3 ans yi poulain de 3 ans yooyu ki nga xam ne moom moo jëw raw gàdd gi moom mooy yëgul buur gannaaw bi nga xam ne si ne demoon na reposement lu toll ci ñeenti dimanche waaye moom gis nga ne mi ngi ko def 3 minutes 0 secondes sans empêchement keneen ki nga xam ne moom moo rawaat ci groupe 3 bi di Elisio moomu boobaak léegi déggagul muyul moom it mi ngi def ci 3 minutes 08 secondes moom la rawee moom Elisio buñ paree ñu daal di jóge foofu daal di dawal groupe 2 bi ki nga xam ne moom moo leen raw moom moo di Laurado moom it mi ngi ko rawee ci temps 3 minutes 7 secondes buñ paree daal di jóge foofu daal di dawal ñi nga xam ne ñoom ñooy crack adulte yi daj dëpp gi ndaanaan yi kanfoor yi ñooñu biñ ko dawalee ba tey ki nga xam ne moom moo leen raw moom moo di Tawféex nërta nekk iliman ci groupe boobu ndax gis nañ ne dimanche ba la ñu génn moom moo rawoon tey ñu gisaat mu rawaat daal di rawaat ci temps 3 minutes 5 secondes ku wax lii Passe 4 ak 6 ñi nga xam ne ñoom moom la ñu wax mooy xaalis bi nga xam ne moom moo demoon ci action yi ñoom xaalis boobu daal gis nañ ne daal amagul dara loo xam ne daal jariñ na ko course xaalisu action boobu daal kenn mënu la cee wax dara loo xam ne daal lu leer la daal lu nopp mën a dégg en tout cas lu wér te wóor moom xaalis boobu ñi nga xam ne daal jëloon nañ seen i koppar def ko ci daal daanaka waxoon nañ ne lii daal waroon naa mën a bañ a nekk xaalis boobu daal war nañ ko mën a jël sax organiser ci ab daayira sax moom moo tane woon lii nga xam ne moom la xaalis bi def ndax xaalis bi jurul jëndut ndax xaalis bi jëloon ko def ko leneen gënul woon mu ñu bàyyi ko fii nga xam ne moom rek la tëdd ndax xaalis bi ëllëgëm dana jariñ dara course en tout cas li nga xam ne moom moo jot a xew daal course xaalis boobu daal mën nañ ko jël daal tasaarewaat ko daal delloo ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci liste noir blanc bi ñu delloo leen li nga xam ne moom lañ fa tegoon fii lañ yamandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. tudd ko Alpha Ndiaye bi nga xamante si nii jooka la woon. jóg nanu allahu akbar am na fas wu génn jaar ci biir course bi di daw waaye 2 ans yaa ngi nii kabar wut si mu mel ni Misaan moo ñëw si kanam deuxième position Balaz 3e position Ndini Aydara ou bien waaw noonu la demee 2e position Ndini Aydara 3e position Balaz wante ba léegi nga xamante si moom moo génn moom mooy Misaan moo ne si kanam 2e position mu mel ni kii kan la moom moo fa ne 3e position Balaz Misaan nag ki nga xamante ne si moom mooy Alé Diagne doomu Calvos la Bessar Médician Machiavel Mr Prospector 2e position kii kan la Père Enjoy Dark Cancel acclamation royale applause wante kii kan la génn na ko sa kii kan la génn na ci kam kii kan la ñoo génnam en 2e position Misaan en 3e position Balaz waaye kii kan mi ngi nekk ci kanam Misaan jàpp na ko Misaan ba Alé Diagne génn na Misaan génn na dawal nañu Piacenza waaye ki nga xam ne moo génn ba tey kii kan la génnaan na dal na ci kaw ki nga xam ne moo di Misaan waaye ki nga xam ne Balaz ñëw na 3e position waaye ki nga xam ne ba léegi moo génn moo di kii kan la Las Palmas 3e position nekk ki nga xam ne moo di Misaan 3e position nekk ki nga xamante ne si moo di kii nga xam ne moo di Misaan gaa yaa ngi noonu ndeysaan si 200 mètres bi ko sa feex 200 mètres bi dina métti diggante Misaan ak ki nga xam ne moo di kii kan la Las Palmas Misaan kii kan la Balaz kii kan la Balaz raw na première 2e kii kan la 3e diggante Misaan ak Piacenza